Dakar Dem Dikk SA nekk ci tànkuk soppik xarkanam di ay coppite yu am solo lépp ci Dem Dikk bu bees ma limal leen jot ngeen a gis lu tolloog 33 bus marque Ashok yi nga xamante ne moom la ñu dugal ci interurbain bi maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy dem ci biir région yi di ay bus yu bakkane ànd ak confort am fu ngeen mën recharger seen téléphone am li nga xamante ne moom moo di wifi ak yeneen i mbir waaye ndax yëg ngeen ni lii ñëw mooy dàkk lu tolloog 1400 bus bi la yoon marque Uveco mi ngi ci yoon bi yooyee bus nag am garantie 20 ans maanaam ñaar fukki at ba noppi nekk ay bus yu nga xam ne mosu leen ko gis ci biir Dakar Dem Dikk. Dakar Dem Dikk coppite yi yegg si itam ba ci non commercial bi ndax léegi Dem Dikk la Dem Dikk ndax nag yematuñu rek Ndakaaru dañ leen fas yéene gunge ba ci réew yi wër Sénégal réew yooyee bokk na ci Maroc Côte d'Ivoire waaye nag daanu ko door rek suñu mbokk Gambie yi fi nga xam ne moo gën a jege Dem Dikk romb na moomeel.